بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين اشهدوا دين. bokki jullit yi fi teew, bokki way gëm yàlla yi fi teew, maa ngi nuyu ñépp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyoo bi nag ma jiital ci njobootu Seyxul Xadiim ki ci kilifa ci jataay bi di Sëriñ Tàkko Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikhul Xadim, jaarale ci moom nuyoo mu dem ci doomam yi mu fi teewandool Sëriñ Cheikh Awa Balla, Sëriñ Moustapha Moussa, Sëriñ Abdul Hakim, Sëriñ Masamba Mbàkke, Sëriñ Mouhamadou Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Tedd ak ñi ko fi jiitu woon di Sëriñ Salih ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke moom it mi ngi fi teew nii. Baay Mbàkke moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke, Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Abdullahi Mbàkke. jàllale nuyoo itam ci kilifa diina yi ñu bokkal diine ji, donte bokkunu tarixa bi, waaye tarixa aw yoon la rekk wu jëm ci kër, te kër gi mooy diine ji nu bokk gëm. nuyu njabootu suñu maam Amari Ndaak Seck, xalifa bi yabal na fi taawam Sëriñ Ibrahim Seck mi ngi nii toog, Sëriñ Daam Seck mi ngi nee toog, Sëriñ Madikke Seck moo jëloon kàddu doomi soxna yi, Baay Mouhamadou Seck yebal fi doomam mu ànd ak délégation. nuyu itam nag seexi murit yi nga xam ne seen maam ak Sëriñ Baaba ñoo bokkoon nekk fa Sëriñ Tuuba. njabootu Cheikh Makhtar Binta Lo ñi ngi fi, waaye it nag di mbokkum Sëriñ Baaba. njabootu Sëriñ Ma Fari Njaay ñi ngi fi, njabootu Sëriñ Mor Penda Lo ñi ngi fi, njabootu waa Kokki ñi ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. nuyu asaatisa yi, ulama yi, aima yi, bàyyiwuma kenn. ñëw nag nuyu ki yàlla dénk réew mi, te balaa may egg ci moom njabootu maam Tafsir Buubu Silla ñoom it ñi ngi fi. yàlla nag moom am réew, wax ne moom mooy tànn ku ko neex jox ko nguur, moo koy nangoo ci ku ko soob. mu soob ko nag fukki millions yi Sénégalais ak juróom-benn yu tegal yi fi nekk, mu tànn ci benn doomu aadama muy Alxaaji Macky Sall mu dénk ko réew mi. Alxaaji Macky Sall moomu tànn ñu koy dimbali di ko jàppale,
kon maa ngi nuyu ñi mu fi yabal di ko teg ci ki jiite délégation bi di suñu xaritu bopp ministre d'État directeur de cabinet politique bu président du Augustin Tine di nuyu délégation bi mu àndal yépp ma man ci lim préfet département bi di Moussa Diagne ak sous-préfet arrondissement bi di Babacar Wade ak président conseil départemental bi di Siré Dia ak ministre di directeur de cabinet bu président de la république di Demba Diouf di nuyu it suñu wala réew bopp nga xam ne yàgg na teew fii tey mu teewaat fi bi mu daan teew yàlla joxu ko woon ndombo tànk gi mu ko jox tey yàlla jox ko ko bu ëllëgee buy teew yàlla na ko yàlla yokk ba mu teewaale ndombo tànk bu ëpp gi mu yor mu di Abdoulaye Dieye di directeur généralu aéroport Blaise Diagne di nuyu sama wala réew bopp di meeru Thiénaba di Talla Diagne su ma nekkee di lim nag toogaay bi yàgg na te dana gën a metti ndax ñi fi teew ñépp li ma may lii tey mooy ngërëmal Serigne Touba maa nga mënoon a nekk ca Njàmbur waaye ndigalal Serigne Touba moo ma tax a dëkk fii kon maa ngi leen di seereel ne taalibe la bu nangu ak taalibe bu ngeen ma laajee li ma am dam ci ñoom kon monsieur le ministre d'État ginnaaw bu ma la nuyoo ba noppi maa ngi lay yóbbante ci président de la république yàlla dogal na mu doonoon nag suñu kóllëre ci gouvernement Abdoulaye Wade kóllëre ga di wéy ba mu jiite réew mi kóllëre ga di wéy ba tey jii mu yebal la fii maa ngi fedd li kóllëre googu man de fa su ma yéene wax ci sama làmmiñ lu ma gëmul ci sama xol ndax xam naa yàlla di wax ne lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun kon du ma dugg ci wax loo xam ne naruma ko wala nekkul ci sama xol te it wa ma shahidna ila bi ma allimna du nu seede lu dul lu nu xam waaye man de xam naa ne Macky Sall moom xam naa ne ku rafet xol la xam naa ne ku bëgg réew mi la xam naa ne ku jox cër doomu aadama la xam naa ne ku ami teggin la xam naa ne ku am wegeel ci kilifa diine la loolu nag nit ku ko boole kook yàlla tànn la ku bëgg réew da nga ànd ak moom loolu moo tax nu ànd ak moom mësuñu ko diis suñu soxla de waaye ba nuy ànd ak moom ñaari yëf moo ëpp solo ci li nu ko diisoon dañu ko waxoon ne ko sunu dëkk commune ba dafa lëndëm kërëj ma bëgg nga dimbali ñu ba mu leer yoon it dafa jaar ma bëgg nga defar yoon wa ba mu neex a jaar ñaar yooyu laa ko waxoon ne ko nag sant naa ko gërëm naa ko parce que jàppale na ma ci ñaar yooyu waaye jàppale na ma ci biir commune bi itam ñeenteelu kilifa la bu jiite commune bi
waaye li ma ci def boo ko xaajee ñeenti xaaj benn ba boo boolee ñett ñi ma jiitu ñépp li ñu def defuñu ko. wolof nag mu ne peccu liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbagg ya. commune bu amul benn recette nga di te réaliser ba def ca lu ëpp lu maire yu bari mënul moom moo ci jàpp. commune bi fanweeri dëkk la ak juróom-ñaar ak ñaar fukki amu ak benn. fii ma toog di wax ak yow def nañu courant lépp ba mu des ñeenti dëkk yu am chef de village ak ñeenti amu yu ndaw. te ñeenti dëkk yi nga xam ne ñoo ci des yabal na fi ay ndaw ci fan yii ci gannaaw ñu ñëw natt ko ba programmer ko ba wax ma société bi ñu ko jox muy dëkkub Jol Njaay, dëkkub Ñaama, dëkkub Baako ak dëkkub Njaaga. kon sant naa ko gërëm naa ko commune bi leer na parce que ñeenti amoo yi fi des te man xam naa ne dina ko defar mais su ko defarul woon sax man mën naa ko defar kon sant naa ko gërëm naa ko. yoon wi maa ngi xamal nit ñi ne président joxe na ci ndigal ba tey waaye nag joxe na ci ndigal lu gën a dëgër nag bi muy bëgg a ñëw Thiès. yéen ñépp gis ngeen service yi nekk fii di natt yoon wi programmé na ko ba pare te gëm naa ci baaxu yàlla ne yàlla dana ko àggale. kon sama mébét mi ma doon mébét ci commune bi ne ko gërëm naa ko ci sant naa ko ci maa ngi koy ñaanal yàlla. le préfet ma yóbbante la ci moom nag ne ko commandement territorial bi nekk ak ñun ñu ngi doxal seen liggéeyu administratif ba mu mat sëkk waaye ñu ngi doxal seenu mbokk ba mu mat sëkk waaye ñu ngi rafetal suñu diggante ak ñoom. ma tàmbalee ci sous-préfet bi mu dikkee day sol mbubbu teneem nekk ca bureau ba di liggéey di administratif bu naru la bàyyi dara ci li ko yoon sant di liggéey lépp di doxal lépp waaye bu ca jógee day sol xaftaanam ànd ak nun ci mbokk gi ci mbokku diine gi ci dëkkandoo gi. màggal gi moo ci njëkk def CLD balaa préfet di ñëw ba noppi taxaw ci nag ci téléphone am taxawaay bu rafet. préfet département bi nee ko maa ngi koy sant gis nga préfet bu defee loolu parce que préfet département moo ko sant su ko noonu sa tànk bu mu demati njiyeen lu dul liggéey dootu fi ñëw. préfet département moom itam mi ngi doxal administration ba mu leer nañ rafet lool waaye mu ngi doxal suñu diggante ak moom ba mu leer nañ rafet lool. bi màggal gi jege def na CDD yow xam nga ne doon naa la waxal na ministre de l'intérieur mu jàpp ci waaye jaru ko moom moo jël ay matukaayam woo chef de service départementaux yi def ak ñoom CDD ba noppi jël téléphone am topp ci ba bisul tey. moo tax nag màggal gi li ci war lépp commandant brigade gendarmerie bi nga xam ne fi la dëkk di liggéeyam ñun noonu sous-préfet ak préfet di doxale mu di ni doxale taxaw na ci waru garam ba gendarmerie teew. barbar yi doon sàkku ci moom mu ne ma am na Touba dañu ko jëli ma ne ko DNTA andi nañu barbar. sapeur pompier ñi ngi nii ci biir baas bi service d'hygiène ñëw nañu ci dëkk bi def nañu leen li leen war
Croix-Rouge ñi ngi ci biir dëkk bi Senelec jiitoo nañ fi ñetti fan kon gouvernement Sénégal lu mu war a def ci màggal gi taxaw na ci président it maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant ne ko nag nun noo ko joxoon réew mi am réew nag daa am nu ñu koy yore mooy koppar ak kàcc loolu mooy sàmm pouvoir koppar yi gis nañ na mi ngi koy def ci réew mi parce que Senghor ko jiitu ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade def na fi loo xam ne ñoom defuñu fi genn wàll kon mu ngi liggéey kàcciri bi nag ne ko bu jaadoo na dal réew day toll foo xam ne léeg-léeg nga jëfandikoo kàcciri ca fa nga ko war a jëfandikoo saraaba nag duma ca sore waaye daal réew boo ko defaree ba ñépp xam ne defar nga ko ku bëgg a yàq réew ma kàcciri gi la yàlla jox day jar nga jëfandikoo seenu nanu nag ne ay élection ngi ñëw yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi waaye nun li nu jàpp te gëm ko te loolu la nu jàpp même bu fekkoon na doonoo juumit loolu la nu gëm moom mooy candidat bi baax ci réew mi ñu war ko watee parce que am na teggi am na yar nangu naa liggéey te bëgg na réew mi te amul kenn ku mës a jóg ku mën a jóg taxaw wax ne dégg naa ci Macky Sall baat bu ñaaw bu mu wax kilifa kon nag ne leen ko na doon candidat nu dénkaat ko réew mi ndax yoonu réew mi terewu ko ko te gis nga kilifa bu fekkee wax la ne leen ko sëñ Fallou wax na ca Nduuf ne kilifa dina wax kilifa ku baax day wax njabootam wax yoon wax mu jël la yoon wax teg ko ca la mu wax gis nga yàlla moo yónni salawaatullahi wa salaamuhu alayhi wàcce ci moom alquran te yàlla xam na li nëbbu xam li feeñ xam li dikk xam li dikkagul waaye jàngkat yi xam nañ ne alquran am na naasix am na mansuux naasix day ñëw dindi lu yàlla waxoon démb ba mu koy wax dafa baaxoon dafa légaloon waaye jamono bi naasix bii ñëw dafa fekk war na fee jógee yàlla dagaloon na ci nun nu naan ñoll naan sàngara ba ba nuy bëgg a julli mu ne waaye bu ngeen di julli bu leen naan sàngara bu leen màndi wax na yonent bi ne ko ñi ngi lay laaj añul xam sàngara waxal ne as njariñ a ngi ci loro gi ci te loro gi moo ëpp njariñ li waaye bi mu demee ba gis ne waratunoo jëfandikoo sàngara dane a rijsun min amali shaytaani fajtanibu aaya boobu dafa folli aaya ya ko jiitu woon même président na taxaw doon candidat laaj réew mi nu dénkaat ko mu liggéeyal Sénégal mbokk yi nga xam ne ñoo fi dëkk ak mbokk yi di ay xarit te ñëw fi ma jiital ci sëriñ Muudu Mbay Sàmb ak ñi mu àndal maa ngi leen di sant yéen ñépp maa ngi leen di gërëm yéen ñépp sant gu àndul ak njistal ngërëm loo xam ne du jeex ndax awma baat yu ko jeexal ndax woote ngeen wuyu si ma képp doy na raw na nag ngeen wuyu si ma ku wuyu si ku ànd ak yéene kon maa ngi leen di sant
maa ngi leen di gërëm. yéen njabootu kër sëñ Baba yéen it maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm. sëñ Baba nag bi muy ñëw Nduuf sëñ Baba rekk la fi sëñ Touba yebaloon muy kenn. tey nag ay sëñ Baba ñoo nekk Nduuf ñoo nekk Touba ñoo nekk feneen ay sëñ Baba. sëñ Baba yooyu nag yàlla mi dogal na ma mag ci. waaye daal fasuma yéene ngeen gis ma ci lu jaaduwul fasuma yéene ngeen dégg ma ci luy jaaduwul fasuma yéene ngeen séen ma lu dul ci kaw siraatal mustaqim. waaye yéen itam ay royukaay ngeen doon da ngeen a jiite ay njaboot waaye bu kenn ci yéen yaakaar ne am na taalibe yi Sëriñ Tuubaa rek ngeen jiite. bu kenn yaakaar ci yéen nit mat nga jawriñ seen maam mi leen meññi mooy jawriñ ji. nit nag bu fekkee da ngay lekk ci liggéeyu nit kenn ci yéen du dem tool ba ñaq kenn ci yéen du liggéeyi ba sonn bu ngeen liggéeyloo taalibe yi ñu jox leen bu ngeen laaj ñu liggéey leen bu ngeen laajee ñu jox leen war ngeen a am ngor bu toll ni delloo njukkal seen maam delloo njukkal Serigne Touba. loolu nag ni ngeen koy defe weesuwut ngeen di jaamu yàlla di bañ a yàq te xam ne taalibe yi ànd ak yéen seeni nawle lañu. nawle nag bu la dee jox bul bañ a joxe nawle nag bu la dee liggéeyal bul bañ a liggéeyal sa kilifa nawle nag bu la toppee bul bañ a topp ka nga war a topp. na ngeen toppante na ngeen bëggante na ngeen gëm yàlla na ngeen di jaamu yàlla loolu la leen di def. yéen taalibe yi aju ci kër gi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ndax yéen ñii di dund suñuy bàyyi ngeen àndaloon ak nun. bismillah sëñ Mamor sëñ Amidou moom sëñ Abdou Khafour utal ko fu mu toog. nañ ko jox nañ ñëw toog fii ma toog moo gën a gaaw. waaw ñëw daal kay ñu ñëw bismillah dañu ñëw. bismillah. fii lay toog. bismillah. ok. Sëriñ Hamidou Mbacké la moom Sëriñ Abdou Khafour ku dëkk ci dëkk bii gis nga Sëriñ Abdou Khafour ñëw fi ba tey ñëw ci kër maam Moustapha Ñing gi jóge fa bàyyi fa otoon dox ak tànkam ñëw fii ci sëñ Modou Fallo ak sëriñ Bassirou nuyoo ak ñoom kóllëre googa nag mooy dox suñu diggante ak ñoom ba tey sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay gërëm. kon yéen taalibe yi noo ngi leen di sant ndax bu nu liggéey loo ngeen liggéeyal nu bu nu soxlaa laaj leen ngeen jox nu bu nu leen yónnee ngeen dem te ay jaami yàlla ngeen ni nun noo bokk ku nu bind noo bokk ku nu digal noo bokk ku nu tere waaye nag da ngeen di def loolu ngir lislaam mënta ñàkk njiit lislaam jiital ñu ci seen kanam moo tax ngeen di ñu topp ngir lislaam loolu xam nañ ko bu baax waaye lislaam jooju na ngeen ko fonk seen ngëm yàlla de leen ko yeesal fu ngeen toll seenub jaamu yàlla na leen gënal seen soxla liggéeyal Sëriñ Tuuba bu mu bàyyi fenn seen doole mbaa seenub dërëm su ngeen defee loolu di ngeen am terangay àdduna te ngeen am terangay àllaxira yàlla nag dafa wax ne walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard su fekkoon ne ñi dëkk ci dëkk yi gëm nañu te ragal yàlla yàlla dana wàcce ci ñoom màngasinu barke yi nekk asamaan
na leen wóor ne lu ci waay amul ci pas-pasam la, lu ci waay mënul ci pas-pasam la. ab jullit pas-pasam moo di ay laafam yi ñuy naawe. de leen yeesal seen pas-pas, de leen yeesal seen ngëm yàlla, de leen jaamu yàlla te bu leen ci sàggan benn yoon. na ngeen wattandiku tooñante ci seen biir, ndax yawmal qiyaam kat bu yàlla di wax waqifuhum innahum mas'uluun, ñi dëkk ak ñi xamante rekk lay laaj, ñooñu lay àtte. su ngeen dee baalante ak te wattandikoo tooñante, bu nu fa demee di ngeen am teraanga. maa ngi leen di gërëm, mbaar mi leen di sant. mbaar mi àgg na ci fan yi ñu génn. mbaar mi nag loxo yu bari dem nañ ci, waaye yonent bi dane innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawaa. jëf yi mi ngi aju ci yéene, kenn ku nekk la nga yéene ngay am. ki jëkki yéene ji ba biral ko moo di sëñ Mudu Mbay Sàmb. kon ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. àllarba di fukki fan ak juróom benn defe naa ci weeru mai, yéen taalibe yépp na ngeen xam ne dinaa tàmbali miire armeel yi. li ma fas yéene fekk maa ngi fii ne liggéey bu àgg danaa dal ci beneen. lu ma bàyyi jox dinaa ko ca defal. bu ma kenn joxul dara it danaa wëy, te bu ma wëyee yàlla dina ma dimbali ci baaxu Sëñ Tuubaa, danaa def li ma bëgg. kon nag na ngeen xam ne nooflaay li tubaab di wax tas de grâce amul. feeg noo ngi dund na nuy liggéeyal yàlla, na nuy liggéey def ci suñu njaboot, na nuy liggéey def ci suñu poos ngir faj soxla, waaye na nuy liggéeyal yàlla ngir dund ga nga xam ne dina nu fa dem, te bu nu fa demee dootu nu fa jógee. kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. kon ci gàttal damay daaneel waxtaan wi. Siré Dia maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. maa ngi gërëm bu baax Abdoulaye Dieye di feddliwaat nag sama njébbal ci njabootu Serigne Touba gi fi ne. di sant bokk yépp, di ñaan yàlla mi nga xam ne moom mooy borom kàttan gi nga xam ne dara tawu. yàlla na yàlla dimbali nu, yàlla dimbali nu ba nu fekke déwén kenn bañ a manqué. yàlla may nu yokk, may nu dund bu barkeel. Daairatu Naylul Maram yéen ci seen taxawaay rafetlu naa ko, waaye dinaa leen jox seen cantu bopp bu fajaree. Daairatu Touba li Abdin Muridin ñi fi nekk ñu ci bari dem nañ ci bëccëg, waaye am nañu fi des. maa ngi leen di yóbbante ak cant ci mbooleem kuréel ga, di leen sant, di leen gërëm ci turu njabootu Serigne Bara gépp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.